bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla kàddu gi yàlla na fekk ñëpp ci jàmm te di leen baalu àq te di leen baal àq ñuy ñëw rek ci jotaay yi nga xam ne baaxoon nañ ko di ko taxawee ci ay waxtu yu tuuti ci yoo xam ne dañ koy def ci ay durusu ramadan muy loo xam ne dañ ci fàttali wanteeg mbokki jullit ñi leen ci loo xam ne jëm na ci wàllu koor gi mu mel ni démb bokkoon na ci yiñ waxtaane def historique bu ndaw ci taarixu ramadan waxtaan ci itam ak lenn loo xam ne ni ñëw na ci ay ngëneel yi nga xam ne ni moo am ci weeru koor tey jii nag ñu bëgg a jël benn buntu boo xam ne dañ ci waxtaane ngëneelal def lu rafet ak saraxe ci weeru koor ngëneel yooyu nga xam ne ni bu ci nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw na ci ay taxawaay ñu bëgg ci taxaw nag ci ñaar ba ñetti buntu bi ci njëkk mooy saraxe ñaareel bi mooy taxawee guddi yi di ay nawafil ñetteel bi mooy jàng alquranul karim ci weeru koor bi ci njëkk mooy saraxe nag mu nekk lu am solo ci lislaam nekk loo xam ne itam buntu dimbalante dafay feeñ ci diggante jullit bi ak moroomam rawatina ci weeru koor muy loo xam ne jamono bu nekk boo ko taxawee danga ci am ñaari tiyaaba mooy am nga tiyaaba bi yàlla digle ci saraxe waaye it am nga tiyaaba bi nga xam ne ni xettali nga sa mbokkam jullit moo xam ne bëggoon na am lu mu def te yàlla dogalul mu mën koo def saraxe nag fu nekk la baax waaye dafa rawati ci weeru koor ndax jëlee nañ ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne dafa tabe woon lool waaye bu weeru koor ñëwaan daf daan gën a tabe maanaam daf daan gën a mën a joxe alalam ngir lan mooy di ko bàyyiloo xel ñeneen ñi nga xam ne yàlla dogalul ñu mën a am lu ñu tuddee lawazimu ramadan wala li leen taqoo ci koor gi ñu mën ko di bàyyi xel loolu nag ay ahadis yu bare bari wàcc na ci di wax ci ay ngëneelam jël na ci benn xadis yonent bi di wax ne saraxe bi gën mooy saraxe ci weeru koor waxoon na itam ci benn xadis ne man fatara saiman falahu ajruhu min gayri an yanqusa min ajri saimi shay'a maanaam képp koo xam ne jël na tuuti lu mu am may ko ki aji woor mu mën koo dogee wala mu mën koo dimbandikoo ci koor gi nee na dana am yool bu tol ni yoolu aji woor ji te loolu du wàññi ci ki nga xam ne ni mooy ki wooroon dara loolu yëpp nag li muy firndeel mooy daraja ji nga xam ne am na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam nag waxoon na ne képp koo xam ne ni joxe na sarax ci weeru koor yàlla dana ko bindal ay tiyaaba yu bare bari yoo xam ne kenn amul limam parce que def lu rafet fu nekk la baax waaye rawatina ci weeru koor niñ ko waxee woon ci njëlbeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu nekk la daan tabe waaye bu weeru koor ñëwaan daf daan gën a tabe kon yow mi am donte benn kilo tàndarma nga am wala benn liibaru tàndarma itam fexeel sa mbokk man see jot ba nga mën koo dimbale ba man cee dog ndax loolu tiyaaba la lay yokk yow mi am suukar wala leneen loo xam ne jullit bi mën na ko dimbale ko ci koor gi nga bàyyi ko ci xel dimbale ko ci ba moom mu bañ a yëg ñàkk gi nga xam ne ni mu ci moom mais mu mën a yëg ne bànneex bi nit ñi di am ci koor moom mu ngi koy am ñaareel bi ci ñu waroon a wax nag mooy taxawee guddi yi mooy nawaafil lu am solo la ndax woor bëccëg gi ba bëccëg gi jeex guddi jot nga taxaw di ci diyaaleeg sa boroom tiyaaba gën a koo rëy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn xadis ne man saama ramadana wala man qaama ramadana imanan wa ihtisaaban ufira lahu ma taqaddama min danbi képp koo xam ne oor na bëccëgu weeru koor yi guddi gi mu taxaw ci naafila ci ngir yàlla nee na yàlla dana ko jox dana ko jéggal mbooleem bàkkaaram te itam nag dana ko fay goo xam ne fay gu kawe lay doon te dana ko jéggal bàkkaaram yi njëkk ak bàkkaaram yu mujj moo tax bu weer wi aksiwaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan yokk lim daan naafila limu raka yim doon naafila ci guddi daf koy yokk looloo waral bu demaan jàkka ji daf daan indi kenn sax ci këram mu bàyyee ko muy jiite ay njabootam ñoom ñëpp ñi mën a def attanaaji li rabbi fi ayaami ar ramadan kon taxawee guddi yi lu am solo la loo xam ne lu am cëslaay la ci diina te tiyaaba gënal ko rëy ñetteel bi itam nag mooy jàng alquranul karim ñu yëg ne alquran téere la boo xam ne
ci weeru koor la wàcc ndax mu ngi jógee ca lawhul mahfuz ñëw ba ci baytul izzati fa lañ ko wàcce woon loolu mu ngi nekkoon ci ayaamu ramadan mu nekk weer woo xam ne léppam alquran la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa daan bëri woon lum ci doon jàng alquran di ci fàttaliwante alquran ak ay mbir yoo xam ne ni dafa aju ci alquran loolu yépp mooy tiyaaba ji nekk ci jàng alquran ak jàngale ko surtout ci ayaamu ar ramadan kon bëri na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam lum daan jàng alquran ci li nga xam ne mooy weeru koor waaye bëriyaana itam nag bu daan naafila guddi gi da ngay gis ne li muy jàng ci alquranul karim ci ay suwar daf daan bari trop par rapport boo ko gam-gamle ak li nga xam ne la daan jàng alquran ci yeneen weer yi nga xam ne bokkut ak alquran bokkut ak weeru koor kon mu mel ni weeru koor daal ñu mën a jàpp rek ne mooy weeru alquranul karim jàng ci alquran du doy jàngale ci alquran itam nag du doy waaye bàyyi xel ci itam nag alquran du doy parce que weer la woo xam ne léppam alquran la jullit bi war na ko di ko fuglu di ko bàyyi xel di ko miin ci weeru koor ndax loolu mën na ko yéegee fu kawe waaye mën na ko joxe tiyaaba joo xam ne ni kenn xamul limam kenn xamul ni mu toll ci ay dayo ñu ngi ñaan yàlla itam yàlla ñu ko yàlla defal tawfiq bañ mën a ñu nit sukkandiku ci njàngale yonent bi yooyu alayhi salaatu wasalaam ñetti bunt yooyu lañ leen indi loon pour bu ko jàlla léegi yéen ñu ngi jéggalu ba beneen jëmmi jamono wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh